ci ponk bi dañu ñëw ak yéen ci naka lañuy enregistrer paiement des cotisations ci biir Gestam. su nit ki ñëwee bokk ci biir mutuelle fay ay droits d'adhésion bëgg cotiser wala mu joxe cotisation naka lañ koy enregistrer da ngay dem ci bénéficiaire dem ci adhérent nga rechercher adhérent bi soo ko gisee nga dem ci voir les détails pour mën a dugg ci dossier adhérent bi boo duggee ci dossier adhérent bi ñaari mbir moo mën am soit nit ki fay na cotisation ba mu mat nga bës nga cocher adhérent bi nga cliquer ci payer les cotisations bu fekkee cotisation yi matul nit ki dafa avance maanaam par exemple mu waroon joxe 3500 mu joxe 2000 loolu danga koy enregistrer comme acompte donc da ngay cliquer ci enregistrer un acompte nga dugal somme bi nga def enregistrer su waa ji mottalee 1500 maanaam léegi mu doon 3500 lan nga war a def balaa ngay cliquer ci payer les cotisations da ngay annuler acompte bi nga cliquer ci annuler un acompte nga def enregistrer mu annuler acompte bi léegi 3500 yi mu joxe danga ko war a enregistrer maintenant comme cotisation naka nga koy enregistrer da ngay cliquer ci kanamu adhérent bi nga cliquer ci onglet payer les cotisations benn écran affiché wu ñu bind ci kaw paiement de cotisation di nga gis ni date bi machine bi daf ko remplir pour éviter ay juum dina préciser type de bénéficiaire bi dina am benn espace boo xam ne mutualiste bi moo koy remplir ñu bind ci durée foofu mutualiste bi dafay choisir parce que kiy ñëw di bokk mën na fay pour 1 an mën na fay pour 1 semestre donc foofu il faut nga choisir soo choisiree ba pare li ngay choisir soo choisiree 6 mois di nga gis ni montant à payer bi dafay changer dem 1750 soo choisiree 1 an montant à payer bi day doon 3500 nga continuer soo continuer ci suuf da ngay préciser ne montant bi nga encaissé yaa ngi koy yóbbu banque wala caisse souvent ci caisse bi la observation bi paiement cotisation pour telle personne la type de pièce bi comme caisse nga ko encaissé type de pièce bi day doon reçu numéro de pièce bi nga bind ko montant opération bi machine bi remplir na ko automatiquement selon durée bi nga choisir bu dee 6 mois 1750 maanaam bu dee semestre 1750 bu dee annuel 3500 soo paree nga bës enregistrer muy wane ne fay nga sa muy wane ne yaa ngi enregistrer paiement wu cotisation adhérent jërë ngeen jëf